حمدا لربنا الغالب bismillah barke borom Tuuba ba tey ñu ngi woon ci tafsilul manaafi' fi tawdihi baadi sunanin nabi saafir julleem néew farata la joo xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñu dul ñoom ci jullit ñi naka noonu sangu ko ak suul ko faratay julleem néew ñeenti lañu ba ci njëkk moo di yéene ak ñeenti kàbbar ya kàbbar yooyu nag bu njëkk ba rekk nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp ak ñaan ga ngay ñaan ca diggante kàbbar ya ak sëlmal julli gi nag lépp danga koy taxaw boo dee imaam boppum néew ba dalay féete wetu ndeyjoor bu dee góor nga taxaw fa tolloog diggam bu dee jigéen nga taxaw fa tolloog ay mbaggam walla boppam julli néew nag maneef na ko waxtu wudul wi jant di fenk ba keroog muy yëkkatiku lu tollooku gopp ak buy sox ba keroog muy sëlmal timis ginnaaw suba bu leeree dañ koy sib ak ginnaaw tàkkusaan ba muxtaar ma matee bu matul nag des na ko man néew bu ñu suul te julleewuñu ko dañ koy génne jullee ko buñ ci ragalul ak soppiku bu ñu ko ca ragalee dañ koy jullee ca kaw bàmmeel ba néew yi bu ñu baree mën nañu leen a ber ku nekk ñu jullee ko julleek boppam mën nañ leen a boole itam génn julli waaye bu boobaa góor ña ñooy féeteek imaam góor ña itam ka ñu jàpp ne moo ca gën mooy gën a jege imaam bu ñu yemee ci ak gën ñu seet ka ca mag bu ñu maasee ñu tegoo ko ay bant bu ko jaralee mbokk ya lii lañuy jàng ci julli gi bu dee génn góor nga wax lii ci ginnaaw kàbbar bu nekk ci ñett yu njëkk ya bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi amaata wa ahya walhamdulillahi alladi yuxyi almawta lahu aladamatu walkibriya walmulk walxudratu walsanaa wa huwa ala kulli cheyin qadir allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa barik ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bih allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsaanihi wa in kaana musii'an fatajaawaz an sayyi'aatihi allahumma laa tahrimna ajrahu wa laa taftinna ba'dahu loolu ngay wax ginnaaw kàbbar bu nekk ci ñetti kàbbar yu njëkk yi ginnaaw kàbbar bu ñeenteel ba nag nga wax lii te doo waxaat lu njëkk li allahumma ighfir lii li hayyina wa mayyitina wa haadirina wa ghaa'ibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsaana innaka ta'lamu mutakhallabana wa mathwaana wa liwaalidina wa liman sabaqana bil iimaan wa lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat al ahyaa'i minhum wal amwaat allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iimaan wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islaam wa as'idna bi liqaa'ika wa tayyibna lil mawti wa tayyibhu lana waj'al fiihi raahatana wa masarratana dal di sëlmal bu dee jigéen wala mbooloo wala ñaar ci waxinu arab bi dana am ak soppiku boo xoolee xuratul ayni andi na lépp bu dee gone góor nga wax li nga waxoon ba ca majid nga wax li allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika anta xalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi allahumma faj'alhu liwalidihi salafan wa dhuqra wa faratan wa thaqil bihi mawazinahum wa a'zim bihi ujurahum wa la tahrimna wa iyyahum ajrahu wa la taftinna wa iyyahum ba'dahu allahumma alhiqhu bi salihi salafil mu'minin fi kafalati ibrahim wa aafihi min fitnati alxabri wa min adaabi jahannam
lii ngay wax ginnaaw ñetti kàbbar yu njëkki ginnaaw ñeenteel ba nga wax ni allahumma axfir li aslaafina wa afratina wa liman sabaqana bil iman allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam waxfir lil muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat al ahyaa minhum wal amwaat daal di sëlmal. bu dee gune gu jigéen wala ñaar wala mbooloo boo xoolee xët woowu mooy xëtu juróom benn fukk ci xurratul ayni da nga gis waxiin wi ci arab wallahu alam. julli gi nag ku ñu ca raw bu ñu sëlmalee na nga fay la raw ca kàbbar ya te bañu te bu ñu fobul néew ba ginnaaw kàbbar bu ne na nga ñaan bu ñu ko fobee te moo di bu ñu ko naree fob nga toftale kàbbar ya ci sëlmal. bu ñu ko yenu nag bu ko ñeent mënee yenu moo gën wala sax lu ko yées waaye lu ko ëpp nag taamuñu ko. bu ko defee ñu féeteeg bopp ba ñooy jiitu ña koy gunge nag ku cay dox ak tànkam jiitu néew ba ku ca war ci dara féete ca gannaaw néew ba. bu ñu ko yóbbu nag jigéen du màggat te ñaaw te xubudu nga xam ne ku ko gis du ko faale sañ na ca ànd waaye na nekk ca gannaaw góor ña te bañ a laal lat ko lañ waaye ku amee dara ci xoy lu mu néew néew du ca sañ a ànd doonte mbokkam moo ko jege la sax. sañees na itam tuxal am néew yóbbu ko faneen fu bokkul ak fa mu faatoo ngir yilla du fekk suuli ñu bu ñu ko suulee nag dee sutu fa sulli rawatina nag bu ñu defee ne soppi ko nag pax ma nag gën jaa néewum moo di loo xam ne bu nëboon itam du xeeñ ndañ ment mel ne bukki wala gaynde itam du ko mën a sulli waaye bu matee loolu rek nag doy na. pax mi nag la ca gën a not suñ réew mii nga xam ne suuf su nooy la moo di lu ñuy wax choc loolu nag moo di gas lu gudde ne néew ba yaatoo lu toll ci meetar gasaat ca digg pax ma maneen pax moo xam ne ñooy tolloo ab guddaay te mu yaatoo lu toll ci ab sibra nga xam ne néew ba da ca yem kepp. xuratul ayni xëtu juróom-benn fukk ak ñeent wallahu alam. sibra moo di diggante baaraamu sànnikaay ak bopp déy boo leen tàllalee wallahu alam. azaka farata la ku ko weddi ab yéeféer la ku ko bàyyi te tey ko te mu war ko ab saay-saay la bu bon a bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. dana war nag ci ñetti yëf ci kee te moo di wurus ak xaalis ak ci mbay ak ci ak jur. bu dee kee ko am lu man ñaari téeméer ren ba déwén azaka war na ca moo xam da koo denc wala muy yaxantu. bu dee ku yaxantu koo xam ne du denc marchandise du ko nége njarte du neex xanaa lu mu yor rekk jaay ko bu jaree muut leneen kooku bu an mi matee te am atam moo di fa mu tàmbalee day xayma li mu am ci marchandise ak bor yi ñu ko ameel te mu yaakaar ne dana ca jot mboolem li mu am ci xaalis ñaar téeméer ñu ne mu génn ca juróomi kër. waaye jumtuwaay yi liggéey yi mel ne bitig yi ak sëfukaay ya doonte ay wata lañu lu ñu bari bari di su ko xaymawaale waaye lu mu ca jaay nag na seet bis bu mu ko amee wala bis ba mu ko mujjee azakaal ak bis bi mu ko jaayee bu matee at te man nisaab te moo di ñaari téeméer ni mu ko indee ci ginnaaw kon azaka war na ca. bu dee lu mel ne kër gu muy luye wala daaba ak mbooleem yi nga xam ne azaka waru ca itam li feeg jaayu ko dara waru ko ca. bu ko jaayee moom it day seet bis ba mu mujj azakaal cosaanam te moo di alal ja mu ko jënde woon bu matee at te man nisaab ci fii mu toll kon azaka war na ca yooyu nag lu mu ci azakaal lu mu yàgg-yàgg ci loxoom azakay mel na at rek moo ca war. lañu koy fay ci luyaas ba itam lu mu ca denc am at bu matee nisaab azaka war na ca waaye lu mu bari bari te fekkantewul ci loxoom lu mat at azaka waru ca. kuy liggéey ñu di ko fay lu mu ca fayu ba denc ko am at azaka war na ca waaye lu mu bari bari te amul am at ci loxoom moom it azaka waru ca. kee nag te moo di wurus ak xaalis bopp këyit wala bu ñuy xelli ku amee bor yoo xam ne bu ko fayee lu man ñaari téeméer du ca des kon azaka waru ca doonte bor bu diggu la sax te moo di bor bu jëm ci ab dig mel ne weer. waaye bu amee jeneen alal ju xaymaam fay bor ba te mu am at ci loxoom kon azaka war na ko ca. xuratul ayn xëtu juróom-ñaar ko ñaar wallahu alam. xaalis bu ñuy xelli ak wurus itam azaka war na ca
bu dee xaalis bu ñuy xelli boo ci amee téeméeri garaam ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett lu mat at azaka war na ca. bu dee wurus boo ci amee juróom-ñeent fukki garaam ak ñaar lu mat at azaka war na ca. la ngay génne moo di ñeenteelu xaaju fukkeel ba, maanaam da nga koy xaaj fukki xaaj, jël benn ba xaaj ko ñeenti xaaj joxe benn ba. ashalul masaalik wallahu alam. kuy daggat la muy jaay di ko xaare njëg gu bari, bis bu ko jaayee dana ko azakaal mel ni at bu amee at ca moom. bu dee mbay mboolem lañu war a azakaal ci li ñuy bay ñaar fukki xeet la, juróom-ñaari xeeti dugub bi ak juróom-ñaari xeeti sëb yi ak ñeenti diw yi te moo di doom yi ñuy nal ak diw mel ni areen. nag li gën a not ci sunu mbay moo di areen ak dugub. bu dee areen bu matee ñetti barigo ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróom azaka war na ca. bu dee dugub bu matee juróom-ñaari barigo ak genn wàll azaka war na ca. mbay nag bu fekkee taw bee koy suuxat wala ak dex wala am yol, kon boo ko góobee fukkeel ba ngay génne. buñ koy suuxat ak loxo nag genn wàllu fukkeel ba ngay génne. bu dee robinet yi nag bu fekkee boo ko tijjee benn yoon mu mën a suuxat tool bépp nga xam ne dana am ay fan te du jar suuxataat, kon mook taw bi ñooyam. bu aajowoo saa su ne ngay ubbi nag kon mook la ñuy suuxat ci loxo ñooyam. bu dee dër yi mel na salaat ak karoot nag lu ci bokkul ci ñaar fukki xeet yi ñu wax azaka waru ci, waaye loo ci jaay ba njëgg am at ci sa loxo bu matee nisaab azaka war na ci. kuy bay nag bu amee ay bor bala koo fay day natt azaka ba noppi door koo fay, lu mu bari bari ak lu mbay ma néew néew. bu dee ak jur nun li ëpp ci sunu jur moo di nag ak xar ak bëy. bu dee nag lu matul fanweeri nag azaka waru ca. bu dee gëléem lu matul juróom azaka waru ca. bu dee ay nag bu ko matee ba ca fanweer ak juróom-ñeent yëkk wu toll ci ñaari at wala wu ci toll moo ca war. bu matee ñeent fukk ba ba muy mat juróom fukk ak juróom-ñeent wàll wu tàbbi ci ñeenti at moo ca war. wàll nag wu jigéen lay doon, bu ko ëppee nag ñeent fukk yu ne wala wu tàbbi ci ñeenti at, fanweer yu ne yëkku ñaari at. bu dee ay gàtt te ñoo di ay xar ak i béy bu matee ñeent fukk ba ba muy mat téeméer ak ñaar fukk, benn gàtt bu am at jëm kaw moo cay war. bu matee téeméer ak ñaar fukk ak benn ba ba muy man ñaari téeméer, ñaari gàtt moo cay war. bu matee ñaari téeméer ak benn li fekk matul ñeenti téeméer, ñetti gàtt moo cay war. bu ko matee jëm kaw nag téeméer bu ne benn gàtt moo cay war. xëtu juróom-ñaar ko ñeent xorot may ni wallaahu alam. bu dee gëléem nañoo xam ne juróomi gëléem moo di nisaab, ku ko am génn gëléem moo cay war ilaa axiri wallaahu alam. ki ñu war a jox azaka nag ki ñu war a jox azaka nag moo di as gor suy ab jullit te am ca aaju ju wér, te mooy koo xam ne séenuwul ci moom lenn njariñ bu dul jox ko ngir yàlla rek, séenuwul mu di la sant ak gërëm wala mu di ko nettali feew nit nga xam ne bëggu la sax ku ko yëg. bëggu ci ku la dugal, bëggu ci ku la dogal ab tool nga di ko jox azaka ca ngir tool ba, bëgguñu ku la dogal ab tool nga di ko jox azaka ca ngir tool ba, loolu araam na ci ñoom ñaar ñëpp. boroom tool ba nag bu ko moomee sañ na la koo jaay wala mu luyele ko, waaye li mu ca doon doo ko jox ca azaka ja. wala lu ñuy lekk wala lu suuf di saxal bëgguñu itam nga xam ne dañu koy sib jox nit azaka mu di ko jaay nga di ko jëndaat. bëgguñu itam tuxal azaka lu gën a sori juróom-ñaar fukki kilomètre te fi nga nekk ku ko yoyoo sori fi. day araam bu ko xamee, bu ko weesuwul nag dara newu ci.
boo gisul ku ko yeyoo lu dul lu ko weesu itam dara newu ci sim nañu di ko xamal ne la nga ko jox raka la xatu juróom-ñaar def ko ñeent wallahu a'lam